mbokk mi dafa am lu mu laaj ne lan la Sëriñ Tuuba wan yoon la jaaroon bëggit nu nit nu jaar ca ak yan coono la jànkoonteeloon ba bi muy jaar ci yoon woowu ak lu tax nun nu topp ko Sëriñ Tuuba ak Sëriñ Tuuba ni ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne inna allaha yab'athu ala ra'si kulli mi'ati sana man yujaddidu diinahu yàlla ci bopp téeméeri at yu ne bopp xarnu bu ne dana yebal koo xam ne kii dana yeesal ci diiney Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li tax nag diiney Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fokk ku ko yeesal rekk lay soxla waaye du aajoo keneen kuy soppi loola mooy diine ji nga xam ne ji moom la yàlla bëgg mboolem lu mu bind aw ca loolee mooy diine ji nga xam ne jamono ju ne ak barab bu ne ak nit ñu ne mën naa dëppoo ak ñoom jooju diine bu amee lenn luñ cay dana mataay boo xam ne gi lenn loo xam ne lii luy war a njëriñ nit la ci àdduna ak àllaaxira lu mu mën a doon day war a ne ci biir diine joojee loolu moo tax diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mat goo xam ne amul lenn lu yàlla lu nit mën a jëriñoo ci àdduna wala mu di ci jëriñoo ci àllaaxira te nekkul ci diine ji waaw diine ji nag bu fekkente ne du soppiku nit ñi dañu dem ba dévier jàdd bu ñu jàddee nag day aajo koo xam ne kii dana leen delloosi ci yoon wi ka leen di delloosi ci yoon wi nag kooku mooy xaadimu rasul xaadimu rasul ci ëzal la yàlla naroon muy kuy yeesal diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw diineem lay yeesal si nag melokaan wa nekkoon ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woowa melokaan lay mel waaw Voilà pour la réponse. Serigne Moustapha Lo commence, il a répondu à la première question, j'ai traduit. Il dit que c'est une tradition prophétique écrite dans le livre que le prophète avait dit que au début de chaque siècle de l'Hégire, Dieu envoie un homme, un rénovateur qui renouvelle la religion. Comme la religion islamique est la dernière et qui comporte tous les besoins de l'homme jusqu'à la fin des temps, on n'aura pas besoin d'une autre religion, mais l'homme est oublié à la tête de chaque siècle. Pour notre siècle, je parle des siècles de l'Hégire. Et puis du calendrier lunaire, non solaire, comme l'islam se base sur le calendrier lunaire. C'est Cheikh Ahmadou Bamba qui remplit toutes ces conditions et qui est venu pour renouveler cette religion. C'est pourquoi, donc, il est venu. Mais l'homme demande aussi ce qu'il a subi comme voilà, comme les dieux pro. Et puis, pourquoi nous aussi, nous sommes ces adeptes? Pourquoi nous suivons son chemin, c'est-à-dire ces exemples? Et il lui répond.